de faire des évaluations pour xool où en est l'état des ressources depuis 2016 mu ngi panne parce que ça ne vous intéresse pas waxal askan wi ne dafa am benn bateau boo xam ne moom la ñuy defee évaluation pour xool jën yi fu mu toll ci géej gi ndax bëri na ndax tuuti na ndax le seuil est critique ou pas bateau boobu mu ngi panne depuis 2016 ndax benn pompe buy jar 15 millions une pompe qui coûte 15 millions le bateau Itaf Dem depuis 2016 est en panne ça ne vous intéresse pas parce que weer bu nekk yaa ngi jot payoor le salaire des pêcheurs mooy géej gisatuñu jën gisatuñu dara ndax lan wanteer bi ngeen wanteer géej bi et le refus de contrôler au lieu ngeen surveiller les bateaux de l'Union européenne ngeen di surveiller ay Ousmane Sonko di surveiller ay membres Pastef ce qu'on vous demande c'est de surveiller les poissons vous riez jaune en réalité mais vous devriez avoir honte de rire monsieur le ministre parce que vous n'avez pas fait votre job c'est à cause de vous que les femmes transformatrices n'ont plus de poissons à transformer c'est à cause de vous que les mareyeurs ne voient plus de poissons yéen a tax les pêcheurs se sont transformés en convoyeurs parce que gisatuñu jën dañuy daw une semaine 10 jours ñuy lakk essence te duñu gis dara